salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi saan Xarala Academy dañuy topp suñu formation HTML CSS tey suñu deuxième vidéo si première vidéo gis ngeen installé nañ prérequis maanaam lépp ñu soxla pour liggéey tey si deuxième vidéo bi dañoo bëgg a def page bi maanaam HTML bi kese lañ bëgg a def troisième bi ñu ñëw def CSS voilà HTML boo gisee mooy bindi yëpp si biir ok léegi ñu créer projet ci bureau bi fii nii xam ngeen dem ci bureau bi wan leen. Ok, pour créer projet ñu def clic droit def nouveau dossier ici ok fini ok mën nga tuddee my project ok léegi comme niñ ko xamee rek structurer projet comme ñun fi ñu toll niveau bi ñu toll pour l'instant mooy mën nañu am fichier CSS fii lay nekk bu ñu amee fichier image tamit dañuy créer beneen dossier image ok am na tamit beneen dossier boo xamante ni pour yeneen fichier yeneen page mën nañu ko tuddee page wala include rek include voilà léegi bu ñu paree ci lii dañuy créer benn fichier HTML index.html moo nekk ñu def clic droit ñëw ba suuf nu document texte ngay bës gis nga pu ñu def point texte nga def yow moom da ngay def index.html ok moo indi la extension nga bës wi ok léegi créé nañ projet pare comme ni ngeen ko xamee rek waxoon nañ éditeur de code bi ñu utiliser mu nekkoon Visual Studio Code boo defee clic droit rek Open with Code lay indil nga cliquer léegi ñu xaar mu ubbi Visual Studio Code ok ñu xaar tuuti ok dafa xaw a yéex ok that's crazy oh, c'est trop lent ok ñëw na. dossier yi mu ngi nii gis nga mu ngi nii dossier yi ñu ngi nii léegi benn fichier rek lañ amagum fii parce que pour l'instant fichier bi rek lañ soxlaagum ñu daal ci ñu bind code bi waxoon naa leen que ni leen ngeen télécharge lu ñu naan emet bu ko sa ni lañ koy bindee comme emet moo nekk nii ok bu nekkee sa éditeur de code bi ngay utiliser amu ko mën ngaa dem si net bi nga naat koy recherche bu dee fii nii da ngay def lii ngay indi point d'exclamation bi rek ngay def après dana am ay fonctionnalités yu mu lay indil am na tamit extension yu bëri yoo xamante ne waxoon nañ ñu daal koy wut comme extension yu si dem ne live server mi ngi nii am naa ko live server ok léegi boo ko amul rek mën nga def noonu bu la neexee tamit nga ñëw def HTML ñaar rek boo si def boo paree nga bës entrée mooy ok bi wala nga bës tabulation bi boo defee nii da lay indil HTML moo nekk nii document bi page title nga def fii sa titre ok titre bi mën nañu wax TP1 Xarala Academy voilà léegi la moo tax ñuy def live server bi ok léegi fii nii script bi soxlawuñ ko fii ñu dindi ko suñu fichier CSS sax tuddul main.css mais fichier CSS tamit amaguñ ko ñu dindi ko tamit soxlaaguñ fii ok léegi ma wan leen ni page bi dara nekk gu si ñu bës clic droite open with live server mi ngi nii wala nga def alt plus L alt O comme par exemple xam nga def noonu alt L O day ñu xaar mu ñëw JS hint c'est bon ok c'est bon léegi ñu xaar mu ubbi ko ak suñu navigateur par défaut man maa ngi utiliser Google Chrome voilà gis ngeen ci kaw TP Xarala live server la moo tax mu am njariñ mooy toujours day def automatique page bi da koy charger automatique voilà léegi mu nekk nii bu ñu neexee sax teg ko ci côté bi nii def ko nii pour mën a visualiser li nga xamante ni moom la ñuy codé léegi mu wàññi fii tuuti ok def ko nii indi ko ba nii tuuti ok c'est bon ok léegi lan lañ war a njëkk am fii bu ñu boo seetloo ci kaw xamal leen fii bu nekkee fii nii ñi ngi am par exemple am nañ fii côté bii nii côté droite bi am nañ fi Xarala mu naan turu site bi côté bii nii ñu am barre navigation voilà ñu njëkk ñëw ci loolu wan leen loolu nu muy demee voilà léegi ma commenté fii def lan comme en tête léegi ci en tête bi lan lañ am fii nii am nañ comme par exemple naa def nav voilà am nañ barre navigation ci barre navigation bi am nañ benn H1 comme par exemple am nañ H1 léegi gis nga H1 rek ngay bind bés entrée moo ndil la H1 moo nekk nii
si biir H1 bi tamit dañoo bëgg ni H1 bi boo cliquer mu dugal la page d'accueil bi léegi damay bës A bi moom mooy lien bi pour l'instant ñu bàyyi ko nii sans dara la moo nekk ci lien bi lien bu ñu xoolee ñu ngi si def xarala ok c'est bon léegi H1 bu ñu ci paree am nañ ay lien comme fii nii léegi loolu naka lañ koy defee dañuy ñëw ñu def comme UL boo defee UL nga def LI nga def tamit A parce que dañoo bëgg tamit boo cliquer mu yóbbu la ci benn page pour l'instant ñu bàyyi ko nii léegi fii lan lañ am ñu xool fii lan la am nañ accueil à propos ak contact accueil dama koy copier pour coder parce que lépp loo gis ñu def rek def nañ ko ci cours yi boo liiraatee cours yi di nga gis oh pourquoi mu wàcc en ligne waaw c'est automatique auto formatage la moo tax mu wàcc en ligne mais grawul ok benn extension la moo koy def ok ñu wàccaat fii cliquer waat ok wàcc na en ligne pas de problème ñu def fii lan propos ok boo defee à propos pare la moo stoppaat contact mooy la page de contact quoi voilà léegi def nañ 3 yi ñu xool lan lay joxe comme résultat c'est horrible il doit charger la page automatiquement ok mi ngi nii léegi nii la joxee gum gis ngeen ni mel parce que dafa guñ benn styliser affaire yooyu noonu ok léegi bu ñu paree ci foofu amaat nañ lan léegi bu ñu xoolaatee bu baax ci page bi comme am nañ fii ñu xool am nañ fi benn texte ñu naan ko texte header moo nekk nii léegi damay def benn div comme VS Code mën nga def nii rek div point texte header boo point bi mooy damaa bëgg div boo xamante ni day am classe texte header nga bës entrée mu indil la ko ok mi ngi nii gis nga div texte header fii nii lan lañ am nañ benn H1 ñu def ko nii H1 moo nekk titre bi ñu def H1 point title H1 bi la moo si nekk par exemple xaaral académie ok amaat nañ tamit beneen comme genre texte mu nekk mooy description quoi pour bañ a bind lu bari ma def benn lorem ipsum lii dalay générer benn espace texte parce que soxlawuñ texte boo xamante ni dafa am sens wala dara mais day bind benn texte rek boo xamante ne lii moom texte la te danañu jariñ dara voilà léegi bu ñu paree ci foofu ci erreur mooy ci kaw am nañ beneen section normalement boo enregistré dafa war a ñëw côté bi gis nga mi ngi nii boo enregistré rek dafa war a ñëw gis nga ñëw na pour l'instant amagul dara loo xamante ni lu concret la ok léegi fii nii damay def benn commentaire section fii am nañ section ci section bi lan lañ njëkk am fii ñu def comme div point section ok moo nekk suñu section bi am nañ comme section 1 ak section 2 section 1 bi moo nekk comme fii section 1 moo nekk nii moo nekk image yi xamal la beneen bi moo nekk image section 2 moo nekk nii contactez-nous ok ñu def ñaar yëpp c'est bon ok ana kii ma yokk fii sax tuuti ok léegi section 1 ñu def div point section 1 ok c'est cool section 1 ba tey am nañ titre h1 point title fii mën nañ def comme par exemple visiter notre galerie ok galerie c'est comme ça léegi def point puis paragraphe description fii damay defaat la même chose lorem 20 nga bës entrée moo ndil la te texte boo xamante ni 20 kii lay nekk fii mën naa ko def nii tuuti voilà pour mën a gis li may def mën nga def tamit alt Z pour mu wàccee ko nii ok xam ne bu nekk da ngay def ci benn ligne léegi bu ñu paree ci foofu am nañ beneen section boo xam ne image ñoo si nekk comme par exemple div point section image ci même section bi la mais fii ay image lañ bëgg mu nekk ci léegi image bu nekk dama bëgg mu am classe image yëpp comme par exemple mën na ñëw ñu def nii img point image parce que dama bëgg ñoom ñëpp ñu bokk benn classe ok ñu def nii gis nga muy nii fii dalay laaj image fan la nekk pour l'instant amaguñu image mais nañ def chemin bi moo nekk nii si dossier image la war a nekk alt mooy
comme bu image bi nekkul lan mooy affiché voilà mën nañu wax comme image une ok léegi bu ñu defee benn image bu pare ñaari image ñu soxla fii 4 ñu def nii pour ngeen mën ko ñu ko may copier coller 4 fois 2 3 4 ok ñu changer fii tuuti def 2 3 4 ok léegi def nañ kii ba pare mooy section bi nga xamante ni fii la image yi nekk voilà ci même section bi tamit bu ngeen gisee am nañ comme par exemple section 2 voilà léegi section 1 moo nekk nii pour nga xam foo nekk da ngay def nii tak boo tegee div bi da lay wax fi nga yem moo nekk nii voilà nga def nii nga def date point section 2 ok nga def entrée moo ndi la lii léegi section 2 moo nekk contact mën nañ def par exemple ñu def benn div contact div point contact ok léegi fii tamit dañu amaat benn H1 boo xamante ni mooy suñu titre dañu def si contacter contacter nous ok c'est bon def benn paragraphe bu nekk tamit point desk mu nekk description parce que lu tax ma leen def benn kii dama leen bëgg boole benn style léegi ñu am lorem 20 ba tey c'est bon ok léegi bu ñu paree si fii am nañ fii nii dafa mel ne amaat nañ beneen texte bu fi nekkaat muy def suñ contact yeeg yooyu ok ñu def benn paragraphe point info mooy ñun suñ numéro téléphone affaire yooyu noonu mën nañ def phone suñ numéro téléphone ñaata la ñu def 77 992 19 non c'est bon 00 ok c'est bon ñu def benn BR mooy BR waxoon nañ leen ko bu dee da nga bëgg wàcc ci beneen ligne bi buñ paree foofu dañuy def tamit email mu def mst@gmail.com defaat beneen BR ñëw ba ci suuf la moo des ñu def lieu wala adresse voilà adresse je pense que c'est comme ça sinon voilà vous pouvez me corriger Sénégal adresse ñu def Sénégal Dakar wala Sénégal Mbour wala Sénégal Thiès ou Sénégal Saint-Louis ok léegi pare nañ section bi ni fis des moom mooy footer bi mooy suuf a suuf voilà léegi div section moo fii la yam quoi moom léegi dañuy def beneen div boo xam ne pour footer la mën nga def div point footer nga bës entrée léegi biir footer bi de ñun léegi leen lañ soxla mooy benn paragraphe lañ soxla léegi damay def benn signe comme da ngay def kii nii mooy nga def copy li mooy def comme copyright léegi après naa leen ko wan ngeen gis ko ñu def xarala c'est-à-dire droit yëpp man maa ko moom léegi ñu xool suñu fichier lii rek lañ soxla woon ci HTML ñu xool ba xam voilà gis ngeen mi ngi nii nga wàññi kii bi page tuuti ngeen xool ngeen mën ko visualiser normalement ok mi ngi nii xaw yokk tuuti c'est bon voilà mi ngi nii gis ngeen nu mu mel nii gis ngeen image ñoo nekk image 1 image 2 image 3 image 4 parce que loolu lañu am fii ci page bi gis nga fii tamit loolu lañu am la même chose fii lañu am fii am 4 images boo xoolee 4 images yaa ngi nii am contact ci suuf gis nga xarala fi mu nekk ci suuf mooy copyright bi lépp moom ngeen amaat fii voilà léegi nag bu dee da nga bëgg a xam lii naka lañ koy styliser naka lañ koy defee ba mu nuru ak fee topp ma ci deuxième vidéo bi merci